mbokk julit yi dëj nañ benn yoon ci suñu émission bi nga xam ne mooy tafsirul quranil karim ñu ànd koog suñu seen bii di mbs tv xam naa ne bu baax a baax fàttewu leen benn yoon di abonné ngir ngeen di mën a am tafsir bi ajjuma ju jot ndax ajjuma jot dana jàll si biir seen bii su ngeen abonné rek mën di ko jot waaye dana tax it ngir mën di jot téere ba ñu tuddee Serigne Touba def te tuddee ko Nahju Khada'il Haaj moom it su ngeen abonné si seen bii ma ngeen koy topp si seen bi chaque mercredi mooy bisu àll ba ju jot ngeen di mën a am maanaa nahju bi it foofu. Lu bari si ñun li ñu yàlla tere mënuñ koo bàyyi ndax topp saytaane moo ñu dàqal te loolu la bëgg moom. Lim ñu digal it mënuñ koo jëf ndax topp saytaane moo ñu dàqal ndax saytaane bëggul ndigalu yàlla yi. Foofu lañ bëgg a taxaw ak yéen mbokk yi ñu nekkoon rek si leeral ab jullit lépp lu muy tàmbali war na koo tàmbalee bismillahi rahmaani rahim waaye ab jullit war nay fonk yi saa su nekk di sant yàlla si li mu yëg ak lu mu yëgul alhamdulillah ala kulli xaalin kon yàlla yàlla dafa ñu dégg ak topp wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Jaajëfal leen si teewlu bi fàttali leen ngeen abonné ba si cloche de notification bi ngir dara bañ leen rëccu ci suñuy programme.